نبينا أحمد نور الأنبياء ونور رسل هند ربيا نبينا. kon nag ñu jox kàddu gi Serigne Modou Diop jëwriñu waañu Touba Zingoña mu woote ci turu waañ wi. aouzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu baax di leen di ziyaare képp ku fa waay mën a nekk di jàkkal suñu jëmm ji wala ngay dégg suñu kàddu ñu ngi lay ziyaare bu baax di soññee ci suñu bis bii nga xamante ne nii mooy bisub sant Cheikh Saliou Mbacké suñu jàmbaar ja ñu war ko amal le 26 avril bii ñu nekk insha allahu taala di ko defee fii ci daara Touba Zingoña ñuy soññee ci waañ wi nga xam ne moom mooy suñu mat ci ndigalu jëwriñ soxna Wali Seck mi nga xam ne ni moo jiite waañu soxna jaara wi ànd ko ak ñun ci liggéey bi soxna Ndey Seeni Jaay ñoom ñu ngi ko bokkal ak mboolem képp koo xam ne rek ci waañu ngay yëngatu ñu ngi lay soññ ci bis booba ndax ko wax sant sëñ Sall da nga wax ay bernde te bernde nag waañu koy def kon ñu ci soññ waa mission bi yëpp rek sëñ Mortala Ndiaye ñoom sëñ Babacar ñoom xale yi nga xam si ñoom lañ bokkal waañu rek muy ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi kenn ku nekk daal nga soññ sa morom bu ko defee ñu taxaw ci liggéey bi insha allah la 26 lañ koy def fii lañ koy defee ci daara ji kon daal berne yi la ñuy woote kon ci ndigal soxna Wali Seck xam naa bu fi tekkoon sax dafa dana jël kàddu waaye xam naa ngànt tax nekku fii kon daal ñu ngi koy wax ci turam mu soññ ñu mbokki soxna yi nga xam se ni ñoom lañ seqal liggéey bi yëpp ci sama tur ci borom daaru Mame Thierno Sall ak tout tànk yi nga xam ne ñoom lañ seqal liggéey bi ca bis ba daal insha allah ñu soññ leen ci ñëpp ñu taxaw baax a baax ci liggéey bi fexe ba bis ba yëwan nañ ko bëggee ñu amee ko ni yàlla nañ ci daje ngërëmu Cheikh Saliou asalaamaaleykum wa rahmatullah